aya koton mune benen aya yi ala misal ko si mune yalla mu ngay def misal sunna manam yo ambando fiolu wala ay weñ ambando dunduma law wala melentane nam la comme une information yeen say yalla daf de def misal yo xamantene biri ndaw la kafro ko mo dalil ko alata alata den quran mune lolu yefere dagn lay wax ne lolu moy dalil bi nga xamantene lolu yalla momul alquran ni ko non da la wara ba rasul akuma fo dabala kuma so dontuma lan kuma ko la wara totile ñom ñu ne yalla mom uppuna pour de tuddu ay ay yo ay il y a nan mbir yi nga xamantene yoy yu ndaw la ki la rek wala kan la do mune yalla ak ki yonente bi daf koy giñ rek ala ko inna allah ala de mune yalla de neena la yastahi abikamal mom de dudé am gatché ala ngeen de ka ala malo yalla de dara du ko def gatché aya de bay bu saroké pour mu dadi jël def ab misal masalan misalo manam misal mu def misalam mom du ko lol du ko gatché lo aya de ba masal misalo ko wa pour mu def misal maba odara men munda susula fekente ne sax dafa am lu melni yo fama fawqaha wala susula fa waratam wala sah lo xamantene mo gëna reey yo moko gëna reey fama fawqaha wala ma warata susula wala li nga xamantene mo gëna reey yo ala ka misalo ko ci susula la mune yalla da fay jël misal ci yo ako ci men men wala day jël misal ci melentane ako ci si wala day jël misal ci weñ ako ci samola day jël misal ci ñay ako ñeñ be kamal fon la do yakam man misal ko mom def de wax ne ki yalla mom do am ben gatché ci pour ne da fay jël misal ci lenn ci yi dina ala mam mala da dala mune yalla bim amul gatché pour sak la fra to fo da man la pour wax sen tour mom lolu ah lum ci amé gatché fo amal la dina bay mol mune way ñi nga xamantene amal na mel la da ñom ñi nga xamantene gem nañ ko yalla mune wala yalla ñom da xam nañ ne amna mel la rek ila na qur'an ñom nit yi nga xamne ño gëm yalla ak yonente bi ak qur'an bi fa yalla mo wala yalla ñom day xam nañ ne annahu kany misal ko ñom misal bi ni yalla di def al haqqatu yalla lolu de deug la rabbih membre ma rama lolu mo baye ko ci sen borom ko yalla ala la kafu deug la yalla mo koy wax wa amal la jabar mo mune way nit yi nga xamantene kafar men kafira kila na qur'an dañu weddi al qur'an bi ak yonente bi fa yaquluna wala kafala ko ñom dañ lay wax ne maza mo fennam lalla ban bir la arada la ala la fita la yalla bugu bi haza masalan kay misalo ci misal yi muy def ni manaka ala don kam misalo lan mo dugal yalla muy jël misal ci yoy yi ala di am masal masal misal misal manaka bu ne yalla di wax ne lebon lepon wala di def ay misal qur'an ona da kam mena mune al qur'an ci lak bi mu ñew arabol ñom arab lañ sunu la arab be arab la taran mune mu ngi nek ci jëfinu arab yi rabbi amul la ndiya ñom pour teril sen waxin ñom dañ dé def ay misal fessu ko mom fahamu tarik ko defé nga gawa comprendre waxtan wi xamé fon la di amul ci suñuy waxtan sax nga misal ko ko mom moy rabbi yeen say dañuy jël misal def ko pour ñu mëna dégg wax wala na la fana ko misal lool motax yalla tamit di def misal ba manke ko ala mafu benen kila ko ala kam misalo ke way nekul ne bi ko yonente bi waxe jeel ne yalla da fay def misal ci la yalla di def misal wa mal la bar molu mune way ñi nga xamantene kafaro men kafirata ñom ñi nga xamantene ño weddi fa qulu wal kafala ko ñom dañ de wax ne ma za mu fennamu lalla rada la ala fira menna yalla bugu bi hadha masal ci misal yi ni yo jeel ka filen di roke mune dañ de reeral nit yi de bi ñi misal la ci misal yi ni kasiram mo jam ñu bare bare lañ de reeral hudol man so ñu diino la mune yahudi nangu ñu diine bi kafirul man so la yefari nangu ñu diine bi ko na na misalo ka te ñom dañ ñewane lu tax yalla di def mi o yahudi alay kan dan di roke mune way yalla jubal na ay nit bi se ñu qur'ano la ci alquran bi la lañ jubale kafira mo jamaa ñu bare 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 ñoo jubbe li iman mo do ñu moy ni ci gem yalla ñu qur'ano do lu kan dan mune qur'an bi amna ñum jubal asabo do lu filta ya fekk ñom amna ñeneen yi riir o ma yu jël mo man filé mune way amul ñu reer bi se ñu qur'ano
ci Quran bi ani misal won ak misal yi illa al fasiqin ludur rek fasiqin fo fasiqo do nga moy ñi nga xamantene ay def kat lu bon lañ fo al yahudul de al yahudi fo kafirul de wa yefari fo nafiqo de ak nafiqi way Quran o way Quran bi mo kan nan de yeet mom mom da fay djublo no ay mo na war wala moy ñaar fuk ak juroom ñaar allazina mune nit yi nga xamantene fo fasiqo le moluti moy fasiqi ñoy nit yi nga xamantene yanquduna ahadan lahi yanquduna yati ñaaro ci ñom dañ day yak ahad allah do yalla lim leen digge amen kila allah do ak li nga xamantene loolu la yalla digge ñim baad mi saqi ci mi lahi do bambando ko ganaw biñ degeerale sen digge yi mol ne allah lahi do nit yi digante ak yalla yawmu zarra alay mo dalal mo mel moy fi nga xamantene moy yawmu zarra moy bi yalla sakke nit yi alastu bi rabbikum fondel man kalama mo ne len alastu bi rabbikum ndax man nekuma sen borom kalu balay be ko ha ñom ñepp kalu bala ñun ñepp ne waw mbene alay lahi do day dalal ndax ñepp jelenta nañu gi yalla digge be dama la batal ñun ñu ne ko yow rek lañuy jam ala na rek ila mo lu kien kan yalla ñew yoni nit yu yonente yi ka haklo bla ndo lahi do pour ñew nak dal ni fateliku mi digge bi defante ak yalla allazina ñun la moldi mu ne ñoy nit yi nga xamantene yam ko done yati ñaaro ci dañ de yak ahad allah ala allah do la li nga xamantene moy digge bi yalla mais ba demi saka bam bando ko la bi nga xamantene dañ ko deug graw biñ ko degeerale bo nopi wa yaqta'una ma ka son kuntu dañ de dok ab mbir amar allah ala yamar loke fek yalla mu ngay digal pour bihi menna ci mbir bu nga xamantene limana moy ngeum kat yi anim badia ak mboko bi ala yamar loke yalla digle na de ci lolu ayu salam mol si wo choki pour ñu gi jokk lolu o badia no limana mune suñu mboko bi ak suñu ngeum yalla bi ñu ka fi lolu ti mune yonent yefere ño yakalu o yef ci dune kat ti ñaaro ke dañ de yakatami fil ardi bankoto ci kaw su bi ka bankotiya dañ de yaaka suuf bi wala ko man ko jaw don kelo ne ñoo ñi nga xamantene ñom ñoy diglé ci anam bu ñaaw fum wolu mune nit yoyu al khasiruna ñom de ñom ñoy ñu perte wala lu bono tax ñoy ñoy nit yi perte aya mo ne fe ñaar fukki aya ak ñet kayfa ñaaju malam mune lal la takfuna albe kafira la nyaad lan motax ngeen di weddi yalla yeen billahi albe kafira ala ma nyaad naka ngeen di wedde yalla yeen o kuntum otuma al kita fek yeen nekon ngeen am mo dal mufurona yeen ngi nek nit yi nga xamantene ay neew lañ momo bire ma wulu fek yeen nit ku ne bala ngay juddu otuma ba fure yalla do bogu dafa melni mom yaangi nek ci ala ko yeen kafira la ko kafira albe bala nam ma nyaad ne yefere neen yalla ne lan naka ngeen may wedde bire fa mewulu imani ma be fa ko kon bobu bi la sa bay jurangul fek yaangi nek man yu ci sa dig wajur o kon do tamal kira am wadam fu rola mal fek yena ngi nekon yena ngi nek ab nit ku ko xamantene dafa de fa ahyaakum ala na taal balun dal ba ma ñor kono ko yalla ñew dundal la ci sen biiru yaayi ala kira de nanu nga ñew don ay lire karana na ni yow dundé kon ñenenti wër yalla duggal roox ci sa yaram ulu waro ci benen ñewlu da di ngay ñew juddu nak nga juddu walek ak sa bakkan ina ta balu nga ñew dundu sumo ko la ci ganaw lolu nak yu metukum mu ñew reey la la yalla fa yalla ñew reey la ci dal la waro ci yi nga xamantene sen waxtu jot sumo ko la ganaw lolu yu xiyikum mu ñew dundal le ala balu kendanda balu wulen di la yalla na dundal ne ala kamal wafi be ci besu penju sumo ko la mu ne gannaaw loolu ilahi ala ya ci yalla pour jani bal mu rondat la kan ñepp sen delu kay fofu la ay mo non ko non mu ne ye ñaar fuk ak juroom ñaan ko walla yalla la man so mu ne yalla moy ko xamne khalaqa de daro ci mo len sak de lakum atol ya mo len sakal khalaqa kay andiro ci mu ne yalla besal na len lakum atol ya besal na len yeen ñi ma son be lepp lo xamantene jëlal men fi la de men de banco mo nek ci kaw suuf bi benen be yonto ci walu malay falen son do ak yi ngi gantax yi alay banko fion be kayanda yalla ñew da besal len bepp lo xamanteni a beed datul molal yalla defal len ko yenn ci sum mo ko la ganaw lol yenn estawa ala natuna kere kere lo ke yalla ñew mc ambir la samay si asama dem si kaw kata son de da pour dem defare asaman si amanda alay banko la folo de da daf melni yalla souf la ñege ay banko fion be de da Mm-hmm.
subhanallah ala banko de da mune yalla sak souf bi ay banko fon be de da mu sak lepp lo xamantene souf la bi raw beke bim defee lolou bo nopi summa ganaw lolou obe ko la ganaw lolou istawa mu ñew emal na ra continuer mu ñew continuer ila samaay dem ci kaw asaman kara son de da ñew defar asaman ci yaram bi Allah da daro ci ana da sele la resika mu ne bi yalla defare dafa ñew ek ci kaw aras ba jambe jamman ki selo de jammo continuer le mu ne fi nekul ek de dafa melni pour continuer dem la bi da banko ban de dalale ma ñaati len sama manam bi mu pare defar souf bi mu continuer dem defare asaman fa sa wahuna ana da son de da mu ñew defar nak asaman ci fasa wahuna son tembe ndia mu ñew nak emal len kake sabu asaman du waru la mu def ko nak jurom ñaari asaman sabu asaman du waru la mu ñew def ko jurom ñaar asaman nan be tembe yo xamantene dañ tollo ane banko ak souf alon to wawo la mol ka banko ak mun na kato mu ne ñi nga xamantene ñoy nit tuba bi dañ de wax ne souf dafa melni comme football wala comme nen ba misalo men ben da bir mune waye misal bi nga xamantene mo gëna jekk lepp disco dafa melni comme li nga xamantene moy li nit ñi dé jiwé gerté moy li ñi wax disco fi la rek même bla ci wax ka fi rot moy li ñi duggal ci chunwar bi ni diko bayé la morom morom be dam patam bi ñame mune limu nekké nak flat nonu até ma ko beje fek nak digam ne mu ngi am pax sama banko mu ñu waru lo mu ne dafa melni nak asaman bi no la mel borom ñaar asaman da banko dem peten da amur murun mu ne asaman bi dafa flat bo pare mu ngi am rond comme obe ñame waru la ni ala ñoka mu ne comme lolu nu mel nonu so jele jurom ñaarelam nga tegalé ko abi wala ñam mune daf melni lool la mel saba sa de sa waro la membe tembere mune jurom ñaar asaman yi nga xamantene ño tolo mbe ne banko fana be tembere mune te ñu ngi tolo ak asaman e souf bi tamit sa fa dombe banko fado kan sando mune li nga xamantene mo nek jurom ñaar asaman yi nek ci kaw ak souf bi fi da waro ni la patin do ni la jafo sen yaatu waye ak sen gudaay yeb ño em wa huwa ta ala munam mom yalla be kulli shay shon fere den ka de da lepp pour defar ko alima yalla ah yalla xamna limuy defar be ay de daro lon yalla xamna nakalay defar de ay sa de da lon dole yalla defar na asaman di ban ko fana ana da son souf bi tammi ak lepp lum di sak xamna ban ka ak ak bu lola ka da fer nekul ne yalla da fay jess rek pour sak de nekete yo dabe je mune amna ben borom metier ga kabar kabar daf de kabar kabar rek fayata bi afé bom tombé wallahi fako wala mu ñak ko wala la don do wa yalla mom daf ko xam xam ci xam xam la ko tek dama don déjà wala ñama mu né bi mi sak doom adama no la mel da fa don tombé mu né li bi mi don sak yenen xéet yi tamit no la mel mo né tamam mu né ñaar ko juroom ñenen ay ko dam mu né benen aya dina la histoire ba mune aduna ci histoire bu gëna reey bi mbemba dama ne malaika wolte moy digënté mbemba adama ak malaika yi wa izi fi watu mira mune na nga xalaat ab waxtu xala rabbu kay mario ko bisa borom waxé né lil malaika de malaika li yeng waxé malaika yi né innante ala mune le man sen yalla ja ilu mbé de daro kela ma ngay def defar fil ardi banko bala aw souf bi fi ci la ardé ka banko bala na ma ngay defar jogé ko ci souf khalifa dan khalifa ben khalifa lay tek ci kaw souf bi ba de dala be bala banko na ko sak ci kaw souf lay jogé dé ab khalifa be kela jofé la da fay ñew doon kuy outu at lebe tara banko ka tol de tara moy nek ci kaw souf bi fi te yeen du ngeen fi nek kalu malaika la kay ko ñom malaika yi wax ne atajalu fobe kero kela ndax da ngay def yow yalla atajalu fobe de dar kela ndax yow yalla da ngay defar ab dara fi ha banko kan ci kaw souf bi fi kamo de da banko bala ka sabat ne banko kan ndax da nga defar nit ci jele ko ci souf te bes lo ko ci kaw souf bi fi man mo mais nit ko xamne yef ci de même beti ñaaro kela ko xamne da fay ñew di yaak fi ha banko kan ci kaw souf bobu no ala fo ko fek mu ngay moy yalla way suko dima a abe ye lolou bon na muy tour ndox tammi direct tammi abe mo lu fala muy rey nit yi togné roka fek ci kaw togn la wa nahnu tulu fek ñun tammi ñun dul malaika ñun malaika yi no sabbe ndo ko subhanallahi fo ñu la sabbal yow yonente bi ci yalla bi hamdaka kané tento kafo ba pare di bolé ko nak di ko di
la ko sante be salle yen ngle julle be la yamaro mo dal ngue top sa ndigle ono qadisun ka sene andiro ke ngue gëna setal san yow saw sa tour yow yalla la kayte ale yow yalla nke sene andi to sene wala setal sa tour yi rafet yow yalla e ben tolu wala e ben adam ala kilaji nga ñoo nak nga ñaklo ñu pour ñu nek ci aduna bi fi ngay ind adam men bina kilate ñoo xamne ñom di yak ak tour de ret lañuy xala ala ko e ko yalla na len ne innte man de yalla ala won tel lom bata wala ma gëna xam de demen kala nga lon ne man xamna limay def de demen bala banko bala adama nga lon ne ki may jele ci souf bi xamna ko de demen sabata ni banko nga lon ne demay outlo ci kaw souf bi fi xamna ko ma nga ko lon ala ko to mune xamna len ci mom la tal wa tal mo lon adama la ko lu ngeen xamul ci adam ala fu malaika ko mune yalla wax na lolu malaika yi bare pour ñaaton ko ka kilen mo fulo tema mune way comme jitt mom pour nga jog ci sa digënté ay nit malaika la fay ñam ba am konta malaika yi nak bu goon nañ pour jël souf bi ala tomba ko adama yalla tand ko nak ne adama accordo science examen ya concours ma def dantale ci sen digënté moy concours men kañe ku gagné la ci bango di won ko la fay ñu jox ko ku asa ay ci souf bi ak lendor mu don xam xam ba malaika ne ala meta ndax malaika ak yalla ya ganañ ñun do man dafa lo ki mom defaraawul ko ñun dina da dara be mel lon nan to mom ñu koy ñew defar lu muy ñew xam ci ñun ata ki len do la jama mom kenn ñun ñu bari ma ñoo xak lo bulen da ta ki len ñun su ko defé ñu digalante mom rek fogna ngana examen ke lon do la fala ma ko ci ay betan do da enda bo ñun ñu ñew mu passé ñu ci examen bi mom kenn ñun ñi fatale wonte mom mu ñew ba raw ñu ñom de fogu ñu won lolu yama de kañela ñom de fogo na ñi ñom dinañ gagner de fonda examen ñu ñew da di nangu pour yalla def dantale sen digeul ay tan so ayta ñet fukki aya wa allama adama alay bemba adama karandi yalla mune jangal ne adama alla asma atulula me bepp tour jangal nako bemba adam kullaha tobe mune tour yeb xamal nako ko so fenne ala dada mune lepp lo xamantene yalla sakanako atomu men tourom lum doon ene ala fon la tourna la kidi ak tour yalla yi lum doon ak ate yeb bira adama dada bim sakke bemba adama awolo ndo diya mom dafa jël xam mom jox ko bemba adama alayhi salatu wassalam alayhi salatu wassalam amunda londo sim kato sim ma yola posé adama mune dafa melni de le xam xamu memory lañ jël ñu duggal ko posé ko bemba adam ne men ciuna yo mune lepp lo ciun rek bemba adam wax lu summa wakola mune ganaw lolu arada hon adna da fon le weren dende ñu nak da ni koy won minde fi yeb alal malaika malaika ko manam malaika yi amanda television jibo dafa melni comme genre television buñ nek di setan nebe tele jibo soy setan television da fon le beug lo kon ya fek malay ñu ci alla bi ye fende nga ñu leen di woné ci télé yi ñu dal mo mëna ñi mom ñal la ñu mu jatto la ñi de gaynde la ñu do mo sul wala bele mom buki la ñu do mo ñi nat bele mom leen la ya da fon nat ten net ñu ici rabbi ni binde fi yep ni ne ka ci dem bon bepp cassette bu ñi indi comme ben ba misal ñu télévision comme tay soy def misal bi ci télévision tay ne jaro fi ndende suñu ici ab gaynde ko ko malaika ñu mo mëna ñu na malaika li mom lan la ha jibril ko maram jibril ne xawmako kar ko maram kar am kenen ku ne xawmako adama ñoom mo ne adama li la la ko jaro adama ne ki gayne la ne yiro fendende ñu isee garab tammi ñoom mo ne ñu na li malaika li la la maram ñu na xamuñu ko adama ñoom mo ne adama li la la yir kar adama ne garabu tel la do jara tan ya lepp ni lañ ko def ya biitam bemba adama mu ne tete bemba adama nana da duniya jam fi ñewon aduna bi fi adu la ñu ne ka du lacc def beurep ada fa moy tool du wax kenene yow no tudu rek e dama juma lati no yow yaay kan ay da fa be la xamna wen minde fi yep ne an be baadama jeem e bi ma jeten même baadama comme tay suñu gisone tay be fondé to ni kondone bod la dina ñu tudu suñu tour ak suñu sante ak suñu joge be moto ko man la moto to la dina oté auto bi ne auto ada mo la ñu gañi fen do auto mo neti dina la du musa la kenene li mom la la so fen be na aduna ya be tan lepp luy warono ñew fi ci aduna bi fi won nañ ko bemba adam fa qala alako adama ko yalla ne bemba adama ne am ko malaika le ko mune malaika ne am bi
ona len kibar nangen ma kibar bi asmai hawla ni fon lo tola tour yi nangen mako kibar de en kon no sadna rek la su fekantene yen nek ngen sarga tola nek ngen ñi wax deug tansu wala ken mune fanwer ak ben aya qalu malaika luko qalu mune malaika yi nenañ subhanaka sanada ala mune sel ñel na yalla tobi te ma tobi sey kuma tub nañ tub bu sel la ilma lana londe ten tul bol de amuñu ben xam xam illa ma fofon ludur rek allah tan yalla ni ling ma ling ñu xamal malaika misal mune malaika sen misal joram moy bagage ya fit ñame moy noko takke ka dawol no lay nekké dé yémé do encore lo duggal ci bagage ko do nga dé lo rek mo fay nekk adama do la kamal mune adama dé mo mat malaika mune way malaika mom dama malaika man sala ya ba mune malaika mom julit ba jéxal dé kila gaay ta sando salo mune yéronte bi néna dem na ci kaw asaman do ya no kabar ñene de suñ kabaré avec lolu ñamat koku kabar bobu lay nekké néma do lo ndanor ñene mom suñ taxawé fofu non imama té laalo ko avec tiya la jé da mune auto bi sadina ya ata fa mama ndax auto du mëna laal né polo yéro lo den ko ko so jélé ben photo pool ngat samp ko avec lolu non la fay nekké dé wolo ta batal mune koku mom dafa yo malaika be dé malaika be dé mune malaika non la ya set mune soko takké ya lo ñame ning ko tégué avec wala non la fay nek ka sedi men keje ka sed bo def ci mom ye ko ma men do da wax be nga duggal ci mom wota bala je mune wax bo du genn ci mom do te la la je benen wax duñ ko ata o ma no la te du ko meuna laal ata tala no la ko meuna wañi tam ata la fa no du ko meuna yok tammi malaika be mune malaika ni la mel ba adama dem mune way doma adama wala hakilo biren boku birenam ak xelam ci fen wil tan fo no la mune jël fukki mbir ki djunni mbir mu wax ko ben yoon asidna ni la ka be mi ragnou mo ne aduna ak alakhira yeb mun nako khalaata no ben sa baja sa keji mun nako ko gene fi legi mu duggal ko malaika to ñam mu ne malaika mu kana je mo la ka karono malaika mu ne wallahi xamna ne mom nit moy gëna jangal malaika de malaika la ka de no la mu ne malaika bo xamne jangana lakhzari bo mokal he mo la ka karono malaika mu ne malaika nit yi ñoo lañ de gëna mu ne jangale ni ya karani lak da de dama mu ne so jangale malaika bi lakhzari rek o do na betta ko mu ne mom lakhzari rek ne man do la faje bo tegul lenen luddul la ata fanka fu non du meuna yok bo adama do la kaketen mune do ma adama ni lay mel ya karandi soko jangale ayna fiyet mu ñew uppele salaay ko malo mune yalla yu xab ñu wax nañ yalla yalla na yalla do la london me dem dama yow de xam nga ne ñun suñu xam xam lu mu doon yow li nga def ci ñun lo rek lañ xam dama wala ne bla mo kan doon motax ñu won bi sant len pour ñu sam nit yi yaa mo jamal be dende malaay ko balat mune xam nga ne nit yi bari ñoo jox ci malaika re ne ko malaika do ko adama do la diya mo dam ma kanda ñu ne ko suñu waxe no malaika yow waxu do ma adama bi rek ngay sam la diya ma defen na ci lolu mune sa wax mom dotul wañi dar ci lolu ba wo ko la way gënaaw lolu defen fa nga mo lo lepp lo def xamuko han ye dande mu so mune so netal won sa bop ko ba gene la ne da nga ndialo ak mom ba mo ko ma kangal ndax lolu wax rek la ba wala may la mune ma lolu lay def ba ni na ak way so defante ak adaw sen gan mom du ko mëna netale ni ye dande do lo tiyo mune so deme ci nan sangara nga wo do lo sam mun nako jaama sanga ay ko ma kangal may mune lolu la malaika bi para ñoo waye pour nan amolo mune foni ye do londi la wa karola na ñu jël kenen benen malaika tek ko ci lolu ba malaika bi kan be ken mune waye malaika du mëna def lepp de do la ke ko be mune ñom sen bir ni la nek adama do la kar adama do la 40 daba adama do mo gëna garanti moy do ma adama malaika ko malo ah mune malaika ne lay xamuñ illa ma fofon ah ludur rek allah tan yalla ni li ñu xamal en nakay de allah mune yow yalla ande defam fo yow yalla ci bopam de allah alim lon na balam yaay aji ku xam ye fon belon ya gëna xam lepp al hakim allah ka ko be ka ñaw moy bu ya de def bi yeb noko wara defé ye ke ko long ya xam no def sa mbir ci ka ke ko na koy def ci anam bu mu waray ta ko wala fo mune ñaar ak fanwer examen mune ci examen bi de safawiyan te ba kan ne dala yalla examen do be je
e ka sa fa kay do la bala mo amna exemple bo xam tan tele bo amne dang koy wax ci gemign wala bi nga def ko ci kayit ba do be je ke ñu ka lay ka fo da way bi mom dañ la dey laaj ngay tontu ñu lay exemple mo mo sen exemple bi lool la man nga kay di sa fo ti sen ci exemple bi du binda kay yana ma pol yana ma ko ko ñu ma kel la dey ñi ñoñala mu ne li mom ci kanam ñepp lay doon xala ko ala ne ah yalla mu ne ya adam ta adama yow adama de ambe uhum mu ne ko xibar len ambe uhum malaika la kibar mu ne ko yow xibaral malaika yi bi asman ñen tolu la sen turu yi falama mu ne tam bo men mu ne bi nga xamne amba am ay kibar manam xibar na malaika yi bi asman ñen tolu la sen turu yi ñen fi fa nar mu ne kep ku ñew dama ko ñina adama yow wax len ne ñen fi lu mu doona su benen film ñewé ako ñina mu ne len li la ka be fo lepp mu wax len et lu ko mam be même be lo ñom li nga xamantene liñ xamul bon ya be fo mu ne legi ñu ngi leena wax qala ala ko malaika le ko mu ne yalla wax na len ne alama akul lakum famma faale bang mu len ne ñen nda ala man yalla alam nga mel lo adam xamna dara ci adam alam tan lo mbata lima xamde man mi ma xam gayba sama de sama kullo li nga xamde moy lu neub ci asman wala arda nam bang ko kullo lu neub ci wa alam ma nga fel lo muna xamna ab dara tubudun ale men banke li ngeen nek di woné o ma nga fonolon way xamna tamit lenen kontuma ale kera yeen li ngeen nek tak tumuna ale men li ngeen don denc yeb xamna ala kamen no nga be li ngeen don denc xamna san sa wonen sa muna ñaat ñet tema ñet fuk ak ñet way di ci wato ci ma wato no muna nga xalat ab waxtu kul nante adama ko man yalla de kul nante ala ko nta man yalla mané sa examen banda muna exam bi jeexna legui de adama rek kanya adama mo gagné all correct ah ata besa mom lepp la am ci all correct dira besa bim amé lepp yemel lo le tema biñ liñ tek sen digënté men kañera ko xamantene su gagné ba di la wala koku lañ koy jox wala ñun du neya banko de wala mune moy suuf aduna bi wala ma man sayade mune moy bur ya bi fi na da banko da dama ah ñu ñew jox adama cër yoy yaaje karam na din non mune ñi nga xamantene ñoy jankat je dara yi wa karam ne arab karam moy ñi janga je jang school wala jang arab ceke to karam non wala ñi nga xamantene sax ñoy jang mune na la ka exam mo ke mune lan motax ngeen di def dantale wala exam wala ci kayit be do so do bang ñi ko don ndax da ngeen koy def pour am kayit bu ba ala be den da senegal la jang yeen ñepp yena bokku senegal gi da men karant kon ku jang ela kayro de dal sa jang kayti bi ba ci place beto di tela ah nagn la jox place bu ba sa men ta man beto mais ki nga xamantene bo som baaw na ma soro su nek mom passu da mo mutal ko ah du muna bilem ken ñen do le kanta da tama kata ki dem mo jiem way mom jiemut ka karam ki wala kam no lañ de jangé adama frané malaika wal tema mune adama ak malaika yi sen digenté men kañé da ki gagné te boña di won ah kofu lañuy jox ter jani be banko di la la bala ñu koy jox souf bi te kofu lo lay fandi ya ñu ne legi yeen sop juulan ngeen jox sen bop ya boña ngeen geureum ko hormal ko way di wato mira mu ne nga xalat bes kul nante ala ko mam yalla mu wax ne malaika de malaika le wax ne malaika yi ne o fi jural su sujudo ke ngeen sujudal le adama ya adama ngeen sujudal ko fa sajadu ñom ñep sujud nañ te be sujudta ñom ñep sujud nañ illa iblisa ba ludul rek iblisa ko iblisa dama iblisa dara iblisa rek aba abalanda mom weddina ko stakbara fawa ina we rero na bopam ko kana kera nek na tammi ne ka na kafiro moy yi nga xamantene ñoy aju weddi iblisa do malaika lam fajino la mune iblis mom legi malaika la wala jinna la do lako gino do ko malaika ñen ni leen ba meno ko malaika ñen ni ñu wax ne malaika la ñen ni jinna la wala dalilo jang mune ñi wax ne mom ne malaika la ko iblis sama malaika la ne mom malaika la mom iblis ñu sen dalil ko malaika la ci ma fu jinna la ñu ne dañ wax ne malaika yi sujud leen te wax ñu ne jinna yi sujud leen na manke malaika la daa mune kon su nekku non malaika mom yoram neeku ci wala ko iblis sama malaika mota ñen ni wax ne ki iblis sama malaika bira kafir yaa mune bimu wedde wadu mala yela mata kira setan mo silay olbotiku mu don setan
sudon setanu ka baba mune sila setan e nak digga di joge ko ba adama don nan jino me alay da mune waya adama adin doomu adama ak nga xamantene jinne yi la yalla sak ñen ginaaw la men ben fe jang mune jinne yi nga xamantene ñoo fi nek ni leg ñen kon kon ni yeren ni tabanta num bala fi ak suñu tabay fi ane ka dum musol la nek yow la sami di danal digeeli ni iblis sa waro mune iblis sa passa na ñoo ni de ani wol de categorie ni mo ngi ñu ben re ala fi ma si atet mune sen guddu fanam passa na malaika poaro la bala mune mom poa malaika la mune malaika si ma mune tammi amna guddu fanum ba malaika ko katinya way malaika def de yaako weli ko katinya no weli tammi de je yaako annabi mo la be katinya yonente rek ñoo dul yaako iblis am malaika la ti iblis sa malaika la abada jenni la kono manam dafa joge ko ci jinn malaika kabila dole to modi manam dafa am ben malaika bo am wala marta arjana la wala ñom ñoo yare mbiru aljana ata bo malaika fi fala mom dafa melni ci malaika yoy la mbaayeko illa iblis fa iblis mune luddul rek iblis abata balan da sujud mom dafa bañ de pour sujud astaghfar fa wara mom dafa reel bopam wa kana iblis ka te iblis nekana mina ka fra kira ka mom de musila nek ka yefer mo ta sabane nan mune fan wer ak ñeneen ci suratu bakara wa qul nanta ala ko mune mom yalla neena ya adama ita adama yow adama osko ni si sabati nanga bes andete yow adama ci bopam o zawju kay ni la musso ak sa jabar al janata al janna kono ak ci aljana o kula al fofu do morok yen ñaari ngeen lek nak minha al janna ci bir aljana bi fofu ragal so ne wa ci num gëna yombé al fofu do morok ci jang ngeen lek yen ñaar haysu dawada fep fofu fum ne ci dum al fofu la fi dal yen nu ngeen ko bugge rek wala takra ba al fofu kana kata ku len jégué yen ñaar hadi shajata ni yero la rabbi ni bu len ko jégué de fa takuna al fofu ci ke su ko defé yen ñaar ngeen nek na zalmina toñer la ngeen don toñ tan say du ndako do kon mune leg ñu ngi ni duga nañ ci benen bir be adama kañe da malaika mune bi adama gañe malaika yi ala natna fa sabata aljana mune yalla ñew wax ko ne legi da ngay dess aljana nga aljana yalla mu fodda bala aljana bi fu non ñu defaral ko jabaram ala karakul laban do manam faram bu mujjé bi ala na hawati mune moy kogu moy na hawa alayhi salatu wassalam alayhi salatu wassalam akko fulo do aljana mune lay ñum ñaar lañ duggu ka bu ñak janen do moro duggu aljana ñu lek fa am fa geurmande ba ala la lon doto waye ci xam xamu yalla inde du laban de ye bi du mujjantel duggu aljana de yalla nem mo balu da fara du nda aljana aha mune nit su duggé bu dundu ba duggu aljana bu du fa de ki de ba men dara je kon don dir waye ku dem nuyu ju ak dem xoli ko fi bono je ko ku dem mu nafa joge comme ki la ñima comme yonnante bi sallallahu alaihi wasallam dara aljana kon don di rol la demone na pour nuyu je aljana ma jana motax mu ñew annabla idris safara annabla idris adata je kon don di rol la aha annabla idrisa mune annabla idrisa adara arjana kon don di rol dem arjana dem nuyo ji fofu ba ta ka bet la je maye mom mune da fay dess fofu ina rata tuje mom ñew bay ba ta la balu wa kele ala bat wa ke defon na dundam bo pare jaamu ci yalla ba annabi adama mune waye annabla adama wala do arjana koku dugam arjana fu na kon don lol tamit nuyo la won rek anem bo ñandi ro ak tamit fek ñu ko don normal anawé fu ñandi jëm ak tamit mu noppalu fofu tuti bay ko kira bank wala kan ndax li ci kaw suuf bi fi lan amay malaika la di am ak da banko ko malaika bi ñi waxtaan ak ñoom def dante la ci kaw suuf la am mo mo sabatu da banko kan mu ne len dama la di nekkal fi ci suuf ana do ak domam yeb no flo da aljana koku su ngeke ci aljana ci bala na la bon ba ci banko da ngay xamne de ah mu jentelam kay lu mu yagge da fay ñuat do mo fu ñan den du lal kon da fa nekkon fu noppalu bar jebe di yalla de mu ne way fu dina ne de kaje ne ne bo je mu ne pour ñam fofu ñen ki wa son da ko mo be sonna mune ndax su gor gi nango way ndax jigen bi dina nango te sonna bala ji mune du nango joge fofu de adama di yakam mune ci walu miru adama ya fa ñam di ma neena ka tu mune lu neex bu ñam bu pare bay ko non kana du ma do ba ya ñew nak nek ko xamantene ba do la ngay ñew don no fo ci baje de te ñom fo ñu joge fa de ala na da sa bo ci yalla ñew defar ab sabab ko ala ka bo to ko yalla ñune yalla daf de daw pour
yaxatur kana togu ya yani nga baña yaxat deram ak ko sabu skula wa yalla da fay jël mbir def ko ngir mbir ak ko sa be dama fay yirkel mune len ngay lek lepp bo dess garab gi ak ko ne wadama de betala mune len su ngeen leke bi nak bo mom du bax de o kulal flosi do mon mune mune la yeen ñaar ngeen lek minha aljana ci bir aljana bi fofu raga dan sone ak ko num gëna yombé re ay so sheikh mal flo la fa dawda ko gëna buggé tamit ngeen defé ko wala taqraba flo kana ka way nak bu len jégué yeen ñaar bu len jégué garab bi hadi shajara yiro la garab bi bu len ko jégué de yiro ñe e man kam ben toju malam mune garab gi nak gaay amuñu ci vacciné we ban façon garab la garab yiro la mune way garab la bo xamantene def lon don testé rek nal karata la mune su ngeen ko jégué fata kun al flo sikke yeen ñaar di ngeen ñew nek al silaba min zalima fantoñe la de nek ño xamantene ñuy ton sen bop min zalima fantora la ngeen di nek ñuy ñew lor sen bop tanzano wa mune fanwera juroom ben fa azallahuma shaytan karanya do fa azallahuma fa azallahuma shaytan serane flon tarbaten di mune setan ñew ol boti len ñom ñaar ay flo findindi mu ñew gene la ñam ñaar an hakaba arjana ci bir aljana joju ay trompendi mu ñew trompé lolé mistake lolé an ha arjana ci bir aljana joju bilay do ni yiro do mo bim leen dugalé ci pour ñu lek garab fa akhrajahuma ay flo bondi mu ñew gene len ci aljana gogu même ma kaba son kono ci bir fo xamantene fofu lañ nekkon kan ay flo tarta ñom ñaar fiñ nekkon fihi men kono ci mbir biñ nekk be ne mo men kono manam ngeenal biñ nekkon ay bondi je mu ñew gene lan fa wa qul nante alako mu ne mu ñew wax lan ne ihbitu albasi ji na ngeen waati yeen ñepp kabana arjana ko ru gene ñew ge joge ko ci aljana baajo ko aldolo yeen kenn ku ne ci kenen le baajen doli ya ci kaw kenen adu al fike ñoo jawal ngeen doon ay non adama wa adama ala muso ak jabaram nahwa iblis gobeji ñoom ñep ñu lañ waaj al fikke ñoo jawti ngeen doon ñu non ngeen nono anen sa muna ak jantami ba adunda sale la mune ndax bimu doon dem aljana dem dafa duggu jaan bi wala dun de aljana ko mune jaan bi moko yobu ci aljana adama kan adama fo adama yiro do bo adama muna lek garab ji nahwa la fulaya do nahwa mo ndik lek garab ah kuno mu wanako ak adama ko mune adama ne kafitala ah li amul ben problem ak len daron ko man man de lekana am mo ben problem fana do yo tamit lekal ay yidon dia mu dali lek garab bi fana do mo bim ko leke ah nene mu ñam yana ka kuno ka ko mu koy wanna ñu fot ko ya am da ka won ñu fot loko ala ka mune du ñinto ñu nako lan mo la duggal ci li ak ay hawa munako hawa ak ay mbi hawa busala munako dina yar hawa yar ñaar yar ana demlo ak doomam mi janne la ketam bala alakhir di ñew ala yero kuno kono kono bimu wonne garab goonu non ci biiram karwa kar way wer bu ne way yere selo ja dina gis mbax ana demlo ak doomam yeb dama dem mo solo ay ñi nga xamne ñoy jigi rekal la yere selo ja ñom ñep dina gis wala period ñom ñep lool moy period ni be kono fa na taala mu ne suñu jël tamit biir parce que batati ah dañuy nek di jafé jafé ni be na wulula ñi ñew jur sami ci wagnento ci walu pour indi ombu bi parce que kala ba mu ne lool yeb dina jafé le yero do mo ko ci kaw biñ lek mu re na rafa adama ci fiyenti mu ne leg dañ wax na adama ane hawa ne iblisa ak hawa ak iblisa na bangonya ak pour ñew ci kaw suuf bi o kon nanko mune yalla mune len ibido al fiji na ngeen wacce de ba do ko al dolu yeen kenn ci yeen le ba den dolu taw kenen ado be kala jam ngeen nekkal len ay non walakum mune dina la nekkal abali ya dina la nekkal ci le ard ci kaw suuf banko do ci kaw suuf mustaqarr moy fi sabatullah ngeen di nekk sa albida sabatullah bankola yeen dal fi ngeen di nek dal moy ci kaw suuf o mataun albe balu la bankola kan fofu ngeen di dundé tamit ilahin janni mom la sa wato bala kenn ku ci yeen di dé amanda sa adama fi la djé mané daf melni lég adam mu ngi ni di gë di waccu kana sa bade banko pour ñew nekkal ci kaw suuf ana la musona adon lu bi ak jabaram ak ay domam yeb be ñew wulu wulu na jani dinañ fi jurante be balu la jang dinañ fi dundé ko mo la sa yaro wa bok ku nekk sa waxtu be ne men na da aljana ak aljana la ñeneen dunya ja ni fi ne ak ko xamantene da nga ñew ut fi aljana ci be turu islam ni fa la ci aljana so de mom aljana rek ngay jëm ne men na da
kafir ya so ñeeta mi nga don ku weddi no faada so dewe o da jahanam ah alhamdullilah nga defa dem jahanam woro adama jirana mune lo motax adama ñew wa ba la fo nga bay waye biñ nako dakh nañ ko amma yo man di mune lolu ah nekul lu neex de amma kuma ko mal de men ku yaala mune wax la bo xamantene wax bu nahri la won rokula ki la men ku yaala alay aha lu ko dafa melni dafa am lu am lu nahri yaala woro adama na dina tuubi mune adama nak ci la ñew tuub ala yero do mola mune ci kaw bim leke ayatan sama nawor mune fanwer ak juroom ben fatalaqa adamu ne adama na da beño yaaro ke mune adama ñew dajje def bopam pour mu dajje ak yalla mi rabbi ka ba alabulo baaye ko ci boromam kalmatin ko tudde kuma jama wa ci kaw ay wax yu bari yo xamantene pour delo bopam ci yalla adama kuma jama ta alabulo adama dafa jël wax bu bari ci boromam fatabatu fatabala ala latubam ngi yalla ci la ko jigal bakaram karanya do be fatalaqa adama mi rabbi kalmatun fatalaqa adama anata adama kan mune a de benen jangel bi moy dafa ñewal adama mi rabbi ka ba alabulu li baye ko ci boromam kalimatun tubi kuma jama ay wax yu bari wax tubi ni bari bila yo tubi kuma lo fo ne bimu waxe yef tubi ni yoy fataba alayhi mu ko defe mu tuba mu jaba mu nangul ko ol sabu la ala la tuba mu ta ci sabab yoy nak yalla nangul ko buro o kalimo la hanbe ne mo yawfo mune faso kalimo yoy ba legi su ko nit waxe ila jinbe kuto ah si sa walu bakar ala ba mu dalal yalla dina ko nongu innahu ala mune yalla de huwata ala mom yalla ci bopom at tawabun tubi mu dalal bala ma di nongu bak ay tub la de ne men dana tambe fekentene lu da nga oppol ar rahman hina man salamati mun tamit daf de yeeram nit de bila ila tubu mu day man fa wakam nongo bim nongo sa tub de fekka dewo ci kaw lolu ay tan sa na wala mune ci fanwer ak juroom ñaar kul nante ala ko mom yalla mune nen ihbitu al fiji na ngeen wacc ba legi de min ha kaba arjana joge ko ci aljana jami albe yen ñepp adama na hawa ne anisa mune adama ak hawa ak jani ane iblisa ak iblisa ane ko no do ko fana musa bode kandu to kandu to ben picci tammi jambadu do tammi nek na sababu be jitana waaw ñoo ñepp ñu wacc jami albi mo mela ñom ñepp dañu wacc fa imma ya tiyanako mune la nata le tan mune su bis bu ñewé ci kaw sen kaw nan ne ka wande ala bu baye ko ci sen borom ko dan kando wa taxé sal fil albi da dum albi wulul la jalbi balul albi fara ja nen di no nata le kan mune yena ngi ni di dem su di fa dundé di fa déwé waye su diiné bi ñewé sen kaw fa man tabe mo mem bulata kep ko xamantene top nga o da ya nakando no ci suma taxé bi fala khafun silante amulo ben ragal alayhi mom lo kan ci kaw ñi nit yoyu wala muy takela te ñoñu no duñu nek hazanu sunallahi ño xamantene dañuy am naxar tansalane sey mune ñi fan wér ak juroom ro janni lakiyatam adama do adama do akira me silme de dawla la ke da sunu yi bo allah akira de kep ko xamantene nek nga julit a do dug ci ño xamantene dañi reej ikira annabiyum annabiyum la mantoti nge nek bepp annabiyum nga don ñom ira annab nuh rafa annab la ko dalé ci annab la nuh bo annab la ada tonni muhammad sallallahu alaihi wasallam wal ladina mulu men nu ak ñi ci nga xamantene ñoñu nonu ayatan sawane sefu mune fanwer ak juroom ñett aya wal ladina mulu men moy nit yi nga xamantene kafaru kafira alam ñoo wedd yalla o kadda bi yeso soro ñu fen los aya yalla yi bi ayatan men qur'an non ñu ñew tam aya yalla ulay ka umul mune nit ci yoyu ashabu narona jannat ñoy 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 jahannama kuma wolo mune ñoñu sa fi ha jahannam ñom ci aljana bobu xalé jahannama bobu xalé no go dama ñom fofu lañuy def e da xalé bet la jahannam ñu fa de duñ fa dundu tanga na ko mune do fan wé rek juroom ya bani israël do bani jang ko lu wa bani israël adol tubabol yeen tubabi juusol juusi o du ko al sifon kon do ci na ngeen sabal nemat en na nemat germande yalla di allati nemoma germande bo xamne ana am do nga nemoma lol la def ci sen alay fon atole sen kaw wa awfu al sitte mande o ke ngeen matal de bi ahdina lahi do moy ndigle yalla yi o fin sitte mande o ke dafa yalla tamit matal len bi ahdu kala lahi do la li nga xamantene lol la lu ngeen digge ak mom wa iyaya nda ala fon fon fekkana mom yalla ci bopam farhabun al sitte lan su fek mune pour ngeen ragal ko wallahi do mentali yang mune lima di len jeelal al
sen diglen alfa muhammaduna mune ngeen top yonentene ale ala ko ko ni mole ngeen leral miram na le wallahi do motani mune su ngeen jele digle bobu fana ya allah de arjana do man tamit digna la ne arjana ngeen ni dugule wa ya ronde ala mune kon man yalla farhabuna fi salam na ngeen ma ragal ale kilala ko itande mole ngeen woné nit ñi yonent miru yonentene ale soham ngeen nangul ko ay tan nan ñeneen fukel aya ba suratu baqara mi ngi nek suratu baqara ba legi de wa amin alfisun mune na ngeen nangu be ma fonala bi len anzaldu nda alay men jenn mom yalla limu wacce wala ñu ko anoto moy alquran bi de alfisun na ngeen ko nangu jibril men nar fe jibril ak kitabon jibril jibril ak tere bimu indi kela tan ci kaw yonente bi musaddiqan aka toñan di roke ngi deggal li nga xamantene li ma ka kira bo toñan mom da fay deggal téré makum nam baato lu fe li nek sen digënté fi ñu qur'ano mun alquran bi ay tawrat toñan di deggal na tawrat ay injil toñan deggal na injil wala takunu mun bu len nek atul al-huddul kanake ñu sa nek bu len nek awala kafirin kafir foloti bu ngeel ben kuy weddi balanna folo moy kiy weddi ndiek bi kila la ndir yonante bi natul tubabul balanta kila la tubab su ngeen weddi yonante al balanta qur'an wala ngeen weddi al qur'an al balanta misimi ala weddi dine bi molta son nit ñi duñu gëm de tubab la tubabul man so wala tubab yi nu mu ñu wala tashtaru mu ne bu len al kana san di roke bu len jënd de wala tashtaru bu len jënd al kana falen di roke bi ayati na ayola ma ay sama ko do la pour diko njegi pale nan ko den di njegi ndaw arabolu muna arabi te ko di ba ka fu ñoom dañi dajale xaliss maka maka ko ndax maka sen nguur abu jahlil bobu wa abu jahlil ya le hudul walin ñu o wa yahudi ya de tubabo ñu dox len tubab ñu dox tubab bi xaliss ko ne muhammad be ñoom ñu muhammad ñu ngi nekk problème de man la la man son te nongulu ñu ko do na ko do na do bla kalam to suñu mbir adna bi yefa koy yek na do tubabo lu son da même su ngeen yeen tubab yi ku ngeen gem mo ko fe man mo ko ñu nit yi koku lañu na la bala da même ci ngeen weddi nak mol ka bala ni ci koku lañuy wedd na la sonda mohammed la ko la de ci ngeen deggale mohammed de ak la ban baran la ya manam de xex bi dinañu jafé de win nak buñ ko mëna wi ba natul balanda way yeen su ngeen bañé dankut la la su ko defé ñun dinañ ko ala ñi ko din na pour mu nangu xaaliss bi toñamaade toñantaade mu ne mu doon degg fekk nekul degg natul balanda ah na ngeen bañé rek ko may be du ko kan wa fete ñu ngi leen doon dugg bari yow mo ta doron biñu jele lolu bo nak ko atu le be kesso kan kila da kesse kan ya ma to la ñu ne leen ah yene nekk ci kaw deug yonent bi nekk ci kaw deug ala ala ko wala tashtaru al kana sandi roke ya na leen bu leen jënd de yeen ñi bi ayati na qur'an moy suma aya yi bu leen ko jënd sama nan ko di la ci ñeek yo xamantene kale lan ko den ñeek yi ndaw la xamna dan ko ko di ba la muy te fe fegalante sa xaas bu bari la ala ala ya nen dina la kul ya wala ko di yalla ak biina bi numu di ci lolou ngeen bu ndaw la wa iyaante ala fon fon ne man yalla ci bopam de fa top na ci sen fa ta ko na ngeen ma ragal ay tan na ci mu ne aya ñeneen fukki ak ben o dina karan na be mu ne jankat tuba jankat dina yeen ustaz afang ustaz afang mo kana qur'an ota e ka ko dum rek adino yele man da bu len jël al qur'an di jël khalis di yekati di olbati dina yalla ya khalis wa jada hadithu ko defé ne gis khalis te do wax hadith kana mune bu len def lu wala talbisu al haqqal kana toña ñami bu len jël deug ngeen boole ko bil batil bataro ak lo xamantene basar la baaxu al kana fane anen toña du ñu mo bu ñu bu len jël deug ak fen ngeen jaxé ko kanam ni o taktum al haqqal kana toña nu ngeen ñew nak bi neub luy deug ji wala muhammad kila way fi nga xamantene moy yoonte al kana kila la ko nu moy mbiru yoonte bi tam bu len ko neub adula al hudul yen wa al yahudi wa antum atum atulu fek yen ni ta taalam na lay kiraal yene ngi xam yenente bi bu baakha baakha ba ya te loloy demalu ci ndax mom lañ gëna xam ni sen doomi ya la fona kama yar ma wé kiraal on baakela ñom niñ xamé sen doom ya yenente bi xamé wuñ ko sen doom auto kana ko doomu da arabul bul ya fa kiraal manke kiraal mo kon buñ jël xaalif ci gaay di wax né yenente bi nekkul ab yenente tan na nekkul ñeneen fukki ak ñaar bi wala la ay la mo mu ne tay aya bu mujjewi wa qimu sadar ci salolon bi yalla mu ne na ngeen tax
hawal julli fatu zakala le jakodi ngen gene sani asaka alaka salo ka watu la la ka nyama ale jakodi mune ngen di julli ci waxtom di julli ci numu waré jakodi jakodi nyana bla fon men mune zakata mi ci limu waré gene yef na nyana di la nyama ak nimu waré niñ ko wara joxe war ka wal ci salé mune war ka ngen julli maraka sallallahu wa maraka ina andak ni julli nonto ja nonto dino mune bu jekk ba dina be ki lañ salaw ko mota bobu ben julli du nangul de be ka sale co jol le ah so julle yow kenn so julli du nangul ñepp ngeen dem ci ko ané la badu bon wala sen beurebu bare ki la man tolta way yi nga xamantene ñoo ñoo yoké ñoo nekk ummat muhammad sallallahu alaihi wasallam ki lañ salaw ko mota le wa ben nit su julle rek mom jullam dina nangul bar jama salaw sharar mo way nak ngeenel bu fa nekk moy su julli mbolo mo jama salaw mo sunno la nen kanuko konde julle ci mbolo sunna la te tammi luñ sopu la ni fi samanta bayinde ak tammi amna ngeur mande ban na manke jumot ba ndax su nekul waxtu juma jumo de ni jama mo sale ci lim ko san mune juma de su ko mbolo julle won non yow yow kenn ba ni salatu lu loy ci lim so san way juromi waxtu julle juromi yow jama la barajo siara ya ndax mbolo mo ko tiyaw war ka wale salma rakina sallallahu mun ngeen julli andak julli ka ayatan nan sal ñeneen fukki aya ak ñett tamam do wala bi wala da mun tay daf melni lol mo nek darsu tay bi tabaraka ñu nak arab wala nan ka da di sungara tu mun ngeen jigu barke ci alarba bi ak tammi ci wer koor bi atuma ka be kondon mun kon di nuy ñepp ama fo man den ko len bol fo kay la mo len mune liñ wax sosay lol lañuy wax ñi nga xamantene ñoy la kat yi kala wonen kalam di wax nañ jang ak jangale o sa ci serigne mune ku nekk oustaz wo nekk serigne ala ka wonen kalam di nañ jang ñu jangale si aussi head bu ne la mo le karam na ngeen jangal sen nit yi karam bi kan fo wala bo mune jang do ko munde luddul toujours ngay jang wala di jangale ni jamano mol man karam mune jamano bi nit ñi jangu ñu de o sa ci sene mol ta karam mune oustaz serigne ni ci jangu ñu dino man fa ba man ta takam mune dina bi de deewu de way nekul di dem londo be fa kan mune xam xam bi de mom mu ngay de e wala na men na ko man karam oustaz serigne mune li ngay xamne jangulo oustaz serigne haral ni dara kira wafu dara man ka simon de ka kira bol wafu dara so dewe fiñi jaay tere ni e sa ye kontena jende kira bu nen kira bu man kile da ngay ci ko xam tane dañ wacce container tere container bu nek kitab yi di nuru oustaz serigne wa kontena jama yete kira bu jella kara mune yow serigne bi wala yow oustaz bi yow container téré yu bari yow yi container yow ñaata téré nga jang ci yow eta fi yow rek dawa kilam fula ya konté ye jël le karang yow ci sa at bi nga li nga dund yépp ñaata téré nga jang ci lool ñen kiraw jama be jor mir téré yu bari yépp ñu ngi jor dé wala nako mo mon karang kon da ngay ci ngay xamné nit ñi jang lu o kiraw jama ye jël le karang di téré yu bari yow yépp ñaata téré nga jangale eta mo le karang di jël le la yow ñaata nit nga jangal ci wala na wala ko karang di tokki mune ci lool ngay xamné ni jangale amut tammi fi da di ñaan ñepp man nañ ka kayelama soosé ak olof ala nga karandu ak bepp la ko na ngeen jangal ni sanje tan na no karam bo da ko na ni mo ne mu ne ñeneen fukki at yi ni passé jang de genn na waye ñeneen ti bir dal nax nañ kon da karandu de mu ne lool du jang de kon da karan no de no lool du jang am ki lañ ko anako lo tanko moy li am bokku na ci pour mokal altire alquran be ko do men ka bo karam ko ko tanko mu ne tay xalis bi gene rek pour nit ki mokal alquran man de nga kayelam ci walu ñi nga ne so sa lañ wala kul wala wala ye di no kan de ko na san jita e kaya tan nga jangal nit ki alquran fukki at nga ko tarik ya abula jami san jita lu la man kira do ka man ka nga bay ko fek bala ñi wa juroom fukki at munul jang munul jangal di no datu wa kan la datu wa do ko ta mi ci wala ta business wa nit ki dem ci métier bi wala mu dem jangal tuba wala dem business alon karante ke mo ne kon leg na gis na jang am kon de karante lolou du jang re fulan jam mo ne ñaarel bi arab kam fo moy lak arab ka koron de arab kam fo ñoy ten te la lak arab karan non te de mo ne lolou du mum jang de arab mo arab do ron ne mo ne arab bi nga xamantene mom arab rek la ne fi mo ma ni sil te fek julli fo na ma kara e kara arab kam moy ak karan na la te ban est ce que koku su fekente le jangul mom mu na lak arab lol ndax lol def nako jang kat
ane sabanjang ang nyetel soko la soko sabo moy ye di janga wala di def ay bay di binda ay bay ofra da karan no mune lol tam du janga de dun bim ole mol son mune lol yep tay sonon lan ni ci karan ben wala ñame mune janga dal ni muy ni ngi koy mune karan da moy janga da dan do tara mune mu ngay ñaan ñi oustad serigne oustad ak serigne ala karan do ni jangale wala ala ko bakaw sa baram wala sa bakaw sa jere jere wala sa bakaw sa jere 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 wala mbi wala ti ne lolu moy dar ci sey bi sa ko man de ka kan ni fura ka ni def ko ci sosé ak wala ko na do dia kan ka yaram ri waaw pour tammi di gëna yombalal nit yi pour ñi nga xamantene ñoy la ko fa ni forum o dem bu majlis forum ni islam forum mu ne tammi am nañ majlis forum ak islamic forum ak dabal man kan da talul ci yere yi fa jangale upp na juroom fu hadith yi la kamasi hadith yi fa nek upp na témer juuni quran fa sa ta fu da signa jang jangal tafsir nañ fa alquran lo upp ñaari ben do kra kan na soro bi ni mom dañ koy def pour ñuy jotale ko kan wala mol be fi tala bi buru su ko defé ñeneen ñi nga xamantene ñoy la ko sa ñu ñene kam mol dem de forum auto ñi duggal nit ñi ci forum bi la ñoo kay yala mo ken mbokk ñi nga xamantene xam nañ leen ci orof fa ki baro fo ye du ko ñu wax lan xibaar yi on bande wala fan son forum wala ñom mu doon forum bokkom fe du ñoo ñene bu le ka audio ki je ko defé nak ñuy duggal audio yoy ci lolu defi ben quran la ko defé ñun ñep ñu bokk alquran beta fi ke ñoo ñun ñep ñu momon momowante du wa talib mu ne mu ngi leen ñaanal yeen ñep son gara men na dua ka jaba amana dua jaba mu ne ñaan bi nga xamantene suñu ñaade nangu ci wéru ko yalla yalla nangu ci ñaan bela duna be di anen yalla yalla neexal suñu aduna ñun ñep londo jangfa londo yoro am bi bu bari te yaatu dala fa mena mo be ka mu ne mom de lim bugu de moy ñep nañ jang ko mo be to ak ran me ko ki ñaan ni nakala ñep jangé jang tuba mo be di nakka ñep janga diine sa ci sina be 42 mu ne oustad serigne ñep dal nañ jang man den ka kayel ma be 42 mu ne limuy wax sosé ola ko ñep nañ jang majisonu mo ro bonu wele bon le be 42 ah majlis ak negu serigne yi ak negu oustad yeb nañ ñep jang jangale 42 kan mo ko 40 mu ne je jangale dal moy tax nit mu jang la fa bakawsu jerejeuf mu ne nañ wax bakawsu jerejeuf wa fa wala ko jerejeuf edna milam bakawsu fofana bi machine mu ne milam bakawsu fofana moko jappal ci machine bi ko dina o mare kolol fofana de kan Omar fofana kololi mo nek di ko tarajuma jaat yom yaaya kamara fi jaat di moy yaaya kamara dakar mo gambia senegal be ala kon gambia senegal ñep nuyu nañu len be duare duani na lu ñep ñang la ñaanal te ñu ngi sax ne forum la may la ak ñep ñi nga xam dañ ñoy deglu allah siyaka al bela duaga be fi jaat ye ñep ni ngeen bare ni sen ñaan bi yalla nangu ko amina al magu mo na amina nako yalla nangu assalamu alaykum